daa waxtaane boppam moo tax nee na bi ma ne cëpp ci kaw suuf xanaa loolu tax mu ne farral liyal lislaamu farral liyal kitaabu wal islaamu wa inda jundillahi la ilaha waaye farra moom day daw moom di gën di wax daw na nee na bi ma gisee dañ maa xàmmee rek samp seen waxal xam nga ni kii daw bokkut ak kii dox déedéet kuy daw da ngaa tàggoo sa sagu si mu néew dañoo ñukki néew dañoo tepp dañuy daw na waaye léegi Sëñ Saal biñ dawee ba ëgsi ci Sëñ Tuubaa noonu leen Sëñ Tuubaa def kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin nawara sarqa wal xarba ne ko gaa yi la xamul waaye maa la xam yaay téere bu tedd bi mu jige ci ku tedd ka muy yàlla mu jox ko ku tedd ka muy Jibril mu indi ko ku tedd ki mi Rasulullah teraanga rek ka war ci yow de waaye li tax nit ñi teggale seen war ma mooy dañoo xamul luy sa war ma moom Sëriñ Tuubaa yaa xayra sikki min xat jama wallahi xayral xulumi wa xama min daanaka li yaa hidaaya woo mën na min nii asatawu Sëriñ Tuubaa daan ne ko xanaa xamoo ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xam lu kunta tabibi yow yaa sama soppe bi yaa sama docteur yaa sama lépp Sëñ Tuubaa nee na kitaabu rabbi lii xalilun wa habib waaye yuhibbuni bi hubbihi kullu labib nee na téereb yàlla bi sopp naa ko cofeel goo xam ni mu sopp ma moom cofeel goo xam ni nee na ku am xel ku ne ci nga may soppee ku am xel ci alxuraan la may soppe ku am xel rek ci alxuraan nga may soppe déggal mu ne anta sabili wal anis li qutta faiq al baqi li xidmatil maahi rais yow alxuraan yaay yoon wi yaay sama yoon man alxuraan yow alxuraan waaye nag yaay sama wéttal yaay Sëñ Tuubaa nee na du ma wét bu ma ñëpp dawee it man du ma wét ci sama xol ndax saa bu ma tëddee ba mel ni kuy nelaw sax sama nelaw yooyu sama xol bi ma ngay settantal ay alxuraan yi di génne max nay alxuraan yi daan ne ko lii xutta nag faiqal maqis am na ci loo xam ne tafakkur moo koy mën a maye waaye yow alxuraan njariñ yi nga may wammatal ci yàlla di ma ko andil faiqal maqis amul xel mu ko mën a xalaat benn xel mënu ko xalaat wallaay moo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xal bi yu dabbiru ayat tur wa xalilun wa habib lii moox ne yan lii an tabib bihi yuhibbuni labib yaddu ba xayra la yow moom yaay sama xarit xam nga ki ñàkkee noonu war ma ki ñëw def ko xarit kooku lay wër wallaay Sëñ Tuubaa kay kenn mësta gis Sëñ Tuubaa ñu ne lal bi la la tëdd déedéet foofu sëñ bi daa ber boppam loolu laal rafet téere yi la cay teg laa ko bëri loo ko jox mu ne tegal fee bu dee kaamil alxuraan mu jël ko ñaari loxoom sëñ bi daaw ko teg ci kamoot yi déedéet daaw ko yéegal ci bibliothèque déedéet parce que xam nga xam ne Sëñ Tuubaa doy na waar waaw li mag ñi bari taarix li ñu bari kenn du nettali ne fii laa ko fekkoon muy nelaw laa ko bëri masi su ko nettali maa ko fekkoon fii muy nelaw mosoo dig ko nettali ak loo ko jege kooku amul morom yaa ngi dégg loolu la rafet téere yi la koy teg di ko parfum waaye Boubacar li gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa jamonoom da ngay bindukaay bi jox ko mu jox la dund fukki at laa ko bëri te booba benn dërëm ko am man ci dundum at Sëñ Yaasi Siise nag moom waaw bu musaana te bindukaay bi ñetti dërëm la koy jaayee mooy bàyyi Sëñ Mor Mbay Siise ci lay dund at mi li bindaale kaamil ci at mi nga xam ne balaa dund bee jeex kaamil bi noppeeti ak ñoom Sëñ ma bànji waaw ñoom Sëñ ma bànji ñax wallaay ndeysaan waaye keroog bi mu bindee kaamilam ba yëpp ko borom alxuraan muy Sëriñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dana ko soo ko musaana bind noo koy wecci ko mu ne ko ñetti dërëm yi ngurdu Mbàkke mu ne ko fere yi ku la gën a jege mu ne ko Sëñ Masamba Jóob Saam boo ca ñàmbul mu daal ko fay di yabal bindub leetar bu gàtt ne ko boole ko kaamil bi da jox xam nga lu mu la ci leetar do Masamba Jóob Saam teralal ma sama gan gi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa la parce que Sëñ Masamba Jóob Saam téye ko fa ñetti fan di ko bernde bég bi sel ma reyal ko gàtt laaj ko ba musaana bind kaamil lu la ciy jox mu ne ko ñetti dërëm yi ngurdu mu jox ko ñetti téeméeri dërëm yi ngurdu ñetti dërëm la daa am mu jox ko ñetti téeméeri dërëm yi ngurdu ba noppi waaw delloo ko kaamilam téye leetar sax ne ko leetar fii ba gënal sa kaamil ndax moom ndigal la ci am est-ce que bi mu yegsee nag la ko Sëñ Tuubaa ne wala bëggoon a leeral ni alquran wal hadisu wa manaafi'a daal ni lii alquran ak hadis ak njëriñu àdduna ak alaxira ndax ma doo ko moom yàlla may nag ko fii la jaar laylatul xadar xam nga nu yàlla mujjee moom ci laylatul xadar dana ko jëmmi laylatul xadar yi ñaari ci ne nit ñi sax xamuñ kañ la ndax ba tey jii ci xëy wuy la waaw kenn du la wax nga ne bis bii mooy laylatul xadr ni yàlla nëbbe salaatul wusta ci biir julli yi nëbbe ko ismail al ahsan ci biir turam yi noonu nii la nëbbe itam laylatul xadar ci biir weeru koor ba ñenn ñi sax dañ ni li gën daal mooy guddi gu ne ci laylatul xadar jàppe ko rek muy laylatul xadar guddi gu ne ci weeru koor jàppe ko muy laylatul xadar kon du la rëcc ñii ne fukki fan yi mujj yi daal waaw am na addis bu ñëw di wax ci fukki fan yi mujj yi la wax ñu ne kon fukki fan yëpp jàppe ko am nañu solo addis buy wax fukki fan yi mujj yi bis yu tool yi waaw nga xam ne mooy ci lañ koy tàmbali ci ñaar fukki fan juróom-ñaar yi ci ëpp jàpp ko waaye Sëriñ Tuubaa dane ñooñu ñëpp li leen ko teg mooy yàlla dafa def mbir mi muy xëy bu man nag suñu borom dani ma xëy bu googu nga xam ne maa ko tëj ba kenn xamu ko waaw yow Ahmadu tijjil naa na ko ba dara umpatu la
xaybu yooyu nga xam ne Seydina Nuuhin xamu ko dañu woon wala aqulu lakum inni xazainullahi wala axlamul xayba xaybu googu nga xam ne yàlla moo ni inna allaha indahu ilmu saa'a wa yunazzilu al-xaysa wa yaxlamu ma fi l-arhami wa ma tadri nafsun ma taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut waaye wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa yàlla rek ko yàlla dong moo xam xaybu Sëriñ Tuubaa nag nee na yàlla moom saqaaniyal baatinu min miyaa'ihi alqaa'ibaati fussu fi ruwaahihi yaquulu huluumal xaybi rabbi muhallimi ila kalkali faydan yuri lasta wal xanaa loolu nag sëñ Saliou lu neex a gëm la ndax xam nga ne asxaabul kahfi day mooy gone yooyu duggoon ci xuntuma te nelaw fa at yañ fa nelaw nga xam ne bi ñuy ñëwee ci yonent bi di ko laaj waa asxaabul kahfi seen lim ba ñaata la woon yonent bi dañu leen dem leen ba suba di xaar Jibril ñëw ndax seen lim ba xam ko daa bokkoon ci xaybu yi toog na ñetti weer bis bu set mu ne Jibril di xaar Jibril ñëw ndax rajman bil xaybi keroog bi Jibril ñëwee sax yonent bi dañu ko namoon naa la Jibril ne ko maana raw waaye dama dul ñëw ci lu dul ndigal waa Makka ya demoon nañ ba liñ doon laaj yonent bi te mënu koo tontu tax ñu ne yàlla bi du ko yónni ba noppi fàtte ko xam nga alxuraan bi mu wàccee di ko wax ci seen lim ba dañu ko kenn xamul seen lim ba ku dul yàlla sa yaquluuna salasatu rabihuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bi xaybi wa yaquluuna sabatun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi hiddatihim maa ya'lamuhum illa xalilun fala tumaari fihim illa miraan zahiran wala tastafti fihim minhu ahada léegi nag Sëriñ Tuubaa bi mu wàccee digganteem ak waa ashaabul kahfi ay junni at la yàlla ne lim ba ku dul yàlla xamu ko Sëriñ Tuubaa ne ñëwul naan lim bi nangam la nu kon bu ko defee day dugg ca sa yaquluuna daa di rek tàmbalee lim seen tur yi bi xaqi haulaay lay wax ca wasilatu rubuh xasida gi mu ko way Sëriñ Tuubaa nee na ku sa aajo narta faju doo am xasida ga bi xaqi haulaay yi ñooñooy ñan mun a yam li xaa kenn nga mushlixa muksalina ñett marnouche dabarnouche chagenouche kafashtatyush muy juróom-ñaar sëñ bi ne xitmiir anta salli ala sayyidina muhammadin seen xaj ba sax ma nga tuddoon xitmiir yàlla ne limb rek xaybu la waxaguma la nag tur ya moo tax lii nga wax ma gëm ko xam nga lu gën a doy waar ci ashaabul kahfi waaw sëñ bi ne yow ma ci xam leen xam seeni tur est-ce que waaye fekk na wax allah akbar raafaxtu waaw ahlal kahfi faaraxtul hadat kal anbiya fii man taxala xan hadat tey na ngeen xam ne ashaabul kahfi maa ngi ñoom a àndoon waaye bokkuma ca lim ba est-ce que loola beneen mbir la sax nag yaa ngi dégg waaw sin bi daal yi sin bi yaa ngi dégg waaye xam nga nu yàlla mujjee moom ci laylatul xadar waaw xamal ko benn Sëñ Tuubaa bis bu mu ne mooy laylatul xadar xamal ni mooy laylatul xadar wax nga dëgg bul ko werante tey waaye yemu ca suñu borom dana ko may naa la laylatul xadar may ko jëmmi laylatul xadar Sëñ Tuubaa yàlla laata yàlla def ko may xam nga lu ko njëkk a defal waaw sa dundi gi laa def mooy laylatul xadar dundug Sëriñ Tuubaa nekkatul guddi genn guddi la ci am at di ñëw benn yoon ci weeru koor mu ne ko yow Sëñ Tuubaa bëccëg boo yendu def naa ko muy laylatul xadri mun naa la ya birtifaa qadri wa kawnu humuri kallayaalil xadri wax ko sax ka laylati laylatu mooy genn layaal mooy jam ko bi mu findi yàlla dum gépp ay laylatul xadar ba yàgg yàlla ne ko xeeb naa loolu def sa dund gi mooy ay laylatul xadar xeeb naa ko Ahmadu fi nga jaar ak laylatul xadar jaar faak alxuraan may def sa dund gi laylatul xadar rek xeeb naa ko te kat yàllaay def de te yàlla tëliwul yàlla lu ko neex xam nga ne yàlla mën na ko xaalun li maa yu tuwaa ne ko loo cay dolli mën ko laylatul xadar laa lay far may nga moom ko sañ caa dëkk nu la neex sin bi bind ko laa yantahi waaw lii nahyun aw waxiidu lii laylatul xadri nahaari hiidu est-ce que dane yàlla musuma ni bu ko fi defee musuma ne ay ba nga def ko Sëñ Tuubaa rek ma sox lool nag musuma bëgg a def lu dul noonu ba yàlla ne ma bu ko fi defee musuma it def ba yàlla ne ma lu tax nga def ko waxuma la def lu dul noonu baa wax ko waaye musuma ko xalaat est-ce que waaye yëmuma ca laylatul xadri ñu ne gaa ma ne yàlla nee na ma Ahmadu am ma may la est-ce que sa bëccëg bu ne feet la tey Sëriñ Tuubaa nee na yëmu ci ne ko Ahmadu daal laylatul xadar sax bu rëyee daa am lu ko tax a rëy mu ne ko xam nga laylatul xadar bi mu ko def alxuraan a tax alxuraan ña ma ci wàcce moo tax laylatul xadar inna anzalnaahu fii laylatul qadri kon laylatul qadar damiri jooju rek ko jox maqaama mooy hu jooju inna anzalnaahu fii laylatul qadri loolu tax ma man laylatul qadri xayrun min alfi shahr dëgg la mu ne ko far naa la mayaale alquran jëmmi alquran ci boppam malakan alquran tablikan yadu li annani qillun wa hibbun wa qadim wallaay ndeysaan dëkk ko njëkk a may en gros la ko def xam nga may naa la alquran bokk la ñuy détaillé kon groupe bi la tàmbalee xam nga groupe bi la tàmbalee may naa la alquran moom saar yaa ngi ca 114 yëpp a dikk yëpp benn fukki xisib yëpp a dikk saar aaya yaa ngi ca wax nga dëgg Serigne Saliou mu après mu jox ko en détail waaye daf ko détaillé waaw xanaa loolu mooy malakanil alfasa wal mahaniya wa fakka kabli la akunu haniya may naa la ko par baat may la ko par araf waaye may la ko sax far saar Sëñ Tuubaa nee na illa yaxaada suwara yàlla jël na ko par saar di ma ko may ba mu jeex mu di ma ko may par robo di ma ko may par nisif di ma ko may par isib ba yàgg ba di ma ko may far araf
malakani al-urufa wal alfasa wa biya yahdi ba'dahu hufasa yëmu ki sax mu ne ma far ahmadu may naa la maanaa mi mooy signification yi wallahi ndeysaan yaquudu ni maanaa ilahillah waxaadani lafsuhu muhammadu tey kon Serigne Touba maanaa ilahi muhammadu mu nga wax nga dëgg Serigne Saliou nga xam ne noonu la ko mayewaat ba lépp jeex li ngay wax am na solo waaye ëgsi nañ fi ñu war a yëkkati jotaay bi ndeysaan dégg naa fu mu ne waajahani al-qur'anu bil halawa waxaadani xayral wara tilawa wallahi njàngum alxuraan neexit bi ci ne neexitu njàngum alxuraan la yàlla yëkkati may ma ko mook rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah kon nag tafsir wa ta'wil wallahi ndeysaan Serigne Saliou xam naa li duuf ci nag wi xajandoowul moom xajandoowul ci cin li wallahi ñu ngi jéggalu mbokk yi bu baax a baax waaye yegg si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi kon mu mel ni loolu lañ doon mosali tuuti ci diggante Serigne Touba ak Laylatul Qadr xam naa ni ku bëggee yëkkati yeggale jotaay bi nag da ngay